gis la aussi ci beneen facette mu di natt fi mu toll ni bëri na ci TikTok bi coow yi ci am tontinu Ngoné Mbaye ma gis ne natt yi fi mu toll ni bëri na coow bëri na wax surtout ci TikTok beeg yooyu sa tontin nan lay demee. waaw man nag sama tontin chaque tabaski la maanaam bu tabaski di waaj a ñëw laay def tontin am na nag tontin boo xamante ne à part la pour kër la gis nga ko ne ca kaw ca photo ba am na kër am na terrain am na oto tontin yëpp sama tontin nag amul teggi. ndax amul teggi mais tey di natt sama xaalis. ndax du ma teggi. waaw comme ça bu commencé le premier lay jeex ñëpp jotandoo seen xaalis bu dee terrain noonu lay demee bu dee kër noonu lay demee bu dee oto noonu lay demee. lu tax choix boobu. waaw parce que ñiy bokk ci tontine bi xamuma ñëpp mënumaa dem kër ñëpp maîtriser wu ma ñëpp ni ñuy fonctionner te damay bañ ku teggi xaalisu jàmbur daw ak moom. da nga ko mës a dund. mësuma koo dund sax waaye damaa bañ ñu dundal ma ko rek donc nag mësuma koo dund damaa bañ ñu dundal ma ko li ma gën a leer mooy ni may def mooy commencer le premier jeex la première. nga tegg jël sa xaalis ñëpp maanaam la première bu ñu kiyee sa place bi day fees day bari ay nit ñëpp ki nekk day ñi ne jël si seen or bu dee tabaski ñu jël si seen jasinière ñu jël si seen xaalis. donc groupe yëpp nan ngeen koy gérer ci natt yi maanaam ak live yi nekk ci TikTok yeeg yéen meer natt yi maa gën a fiable kii moo gën a fiable coow pëccëxoo bi ci TikTok bi. man moom du ma ni maa gën a fiable wala fiable lu ma xam nga lu may def ñu gis ñu bokk sama natt daaw. ñoo bokk ren te xam naa déwén dina yokk ndax ku ma teggil di nga xam ne teg naa ko ci loxo yu wóor la ma la waxoon teggil naa la ko dërëmu jàmbur duma ko lekk tubaarikàlla man la Ngoné Mbaye damaa am tur bugguma kenn yàq ko ci lu ñàkk fayda ndax ba ma koy am ba may créer sama tur dara taasalu ko te dara du ko taasal. coow li ci internet bi laayvante bi xasayinte bi saagante bi waxante bi lu ñaaw ngay jigéen di ci yëngatu di ci liggéey. tey nan nga gisee fléau boobu ci xew. sama yoon nekku ci de. da nga ragal ñoom Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup ñu yor natt bi. waaw dama leen ragal waaw. yii kenn du ma ci yóbbaale man daal maa ngi sama puqus di liggéey di live jeex na sama yoon nekkul ci kenn dew ma kër kenn fréquenté wu ma kenn xaw ma kenn li may fi nga gisee nii xaw ma kenn xaw ma kenn samay xaritu démb ñooy sama xaritu tey. ñooñu xam naa duñ ma taalal live di ma yàq ketam moom loolu moom ci àddina mu amut aw ma fréquentation déedéet samay xaritu jëkkër ñooy sama xarit sama jëkkër sama xarit samay xaritu démb ñooy sama xarit. jeex ñu koy def pour créer buzz di yaay nag. sama yoon nekku ci de. Fatba da ngaa ragal ñoom Mame Ndiaye Savon bu baax ragal Mamy Cobra. ñëpp laa ragal ñëpp bu baax. ñoom da nga leen ragal. léegi ba suba ba beneen yoon nag kañ ngeen di ñëwaat.